Assalaamualeykum mbokk yi tëdd yi ñooy déglu. Maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen sant, di ko àndal ak njëkk teranga, di ko àndal ak yàlla teggin. Ñu dooree bismillahi rahmaani rahim, julli ci kaw yonent yàlla bu tedd bu màgg bi di suñ sang Mohamed Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ma di seen mbokk Isa Bokar Sey. Li ma fi indi mooy dañu doon gestu ci ay mbir yoo xam ne waxoon nañ ko ca gannaaw. Mu di xëcca nag wañ booba mu yóbbuñu fa nga xam ne fa lañ war a teeree gis li ciy dëgg, gis na li ciy cox yi ak li ciy pepp bi. Ñu mën a xam nag diggante dëgg ak li nga xam ne sos la, wala diggante la nga yaakaar fokk ci nit ki te fekk safaanoo na ak na mel. Li ma bugg a gambi yéen i xam moo di doon joolaa taxut ngay tarbiyu Yaya Jamme. Loolu ku koy doxee ca Gambia yaa ngi ci erreur, loolu amut. Loolu moom man yàgg naa ko wax ne ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku bi ma leen fi doon wax. Li nga xam ne moo di loraange ba Yaya Jamme teg ci joolaay, kon dafa mel ni gaañu-gaañu bi Gambia yépp la gaañ. Ñun ñëpp xeeti dañu war a nekk benn ànd, xam ne kenn ki moo doon gaañ ñëpp. Nekku de Yaya Jamme ku doon joolaa rek danga ànd ak moom, te li may wax si fii tey dina ko firnde. Man su fekkee ne sax am na lu ma waxoon ci nit démba, ma gestu gis loo xam ne dafa safaanoo ak la ma gom man ak fa ma sampute, ma xam ne loola noonu mooy dëgg ba man yàlla lay jël suma seede indi wax ci nit ki li nga xam ne loolu mooy dëgg. Su fekkee ne sax moom gisee woon naa ko ku jubadi wala ku bon, wala ma gis ne ndeke loolu amut, dinaa ñëwaat fii ma wax ko, parce que man yàlla laa ragal du nit. Kon bu boobaa maa indil leen fii ay tur. Ku ci mel ni ki nga xam ne ñu ngi ko xamee Badji. Badji moom dafa ay ci wàlli gannaay, mus tay dem training Pakistan, delsiwaat moog Yaya Jamme mu suñu jubu. Ba mu génnee Gambia ba léegi ëpp na fukki at wala mot na ko. Te Badji lim xeex, ñu bari ñu ngi fay coow di wax jàmbaar ba Badji def, ñu bari defuñ ko ci moom. Kenn nag manut a xeex ak réew mi moo taxit. Waaye su amoon sagoom moom ni ko noonu teggi woon na Yaya Jamme bu yàgg, te Badji joolaa la. Ak itam ñu am keneen koo xam ne mu ngi tudda Ibu Diadio. Ibu Diadio toggkat la woon ca State House. Ibu Diadio bu yàggut nii sax la jógee koo Ndakaaru, nga xam ne ñun defoon nañ fi xabaar boobu. UNHCR pare leen seen i voluntary repatriation, ñu dal di dellu Gambia. Moom Ibu Diadio lu maanaam lu toll ci fukki at moom itam daw na génn a Gambia, ne dañ ko tuumaaloon ne moom dafa jël poson def ko ci toggam, war ko jox Yaya Jamme mu lekk mu dee. Te loolu dara amu ci woon, waaye itam dañ ko yaakaare woon loola, ñu ne Yaya Jamme wóoluwul ko. Te Ibu Diadio kat joolaa la, mu daw mu génn réew mi ba léegi mu soog a dellu. Kon gis nga ne ndege mbir mi kat du ci xeet. Ak itam nga ñëw nga am ki nga xam ne moo di Ansoumana Tamba. Ansoumana Tamba na am na ñoo xam ne ñu ngi wax ne ah kooku jarul ci boole, kooku dafa ànd ak Yaya ba yëpp jeex. Waaye am na investigation buñ def, ñu discover ne kat Ansoumana Tamba mooma moom si taymi jawara sax mus naa jël recruit first jaay mi PPP. Mu ay ci wàlli gannaay moom itam, ak itam Max Man la. Moom Ansoumana nag nekkoon na State House ba ñu promote ko fa ba mu nekk general. Am na nag investigation ñuñ def, ñu ne Ansoumana am na jamono boo xam ne dëgg-dëgg xolam tàngoo na, frustrator na. Waxoon na ne moom daal li ko gënal mooy Yaya Jamme bu mu nekk foofu. Loolu nag lañ jot investigation. Su fekkee ne dafa ànd ak Yaya ba mu jeexal, wala itam moom mu war koy weddi ne moom Yaya la àndal, ñun liñ investigate loolu lañuy teg. Te ñun duñ dellu gannaaw ci li ñoo investigate. Te suñ gisee lu safaanoo li ñoo investigate dinañ ñeme ñëw jàkkaarloog askan yi wax leen ne ñun duñ ay malaayka. Waaye su fekkee ne ñun ñu ngi investigate, téeméer yëpp lu ci gën a bari 90% bi yëpp dégg la. Léegi itam kon nga ñëw nga am ki nga xam ne moom mooy tuddoon nañ ko fii ci ak luy toll si ñaar-ñetti week. Mu ngi tudda lieutenant colonel Malamine kii ndax Lamine Diadio ñu gën koy xamee ci Malaw. Malaw boobu sax nekkoon na gendarmerie. Moom Malaw daf di koo xam ne fa mu nekkoon nag moom ci boppam war na xelaat. Su doon di moom moo nekk si suñ place, nu muy xelaatee military intel la nekkoon. Jotoon nañ ne office am dafay wax ak Yaya Jamme, te loolu lu am la. Waaye nak ndax moom office am bi wax ak Yaya Jamme dafa tax mu ànd ak Yaya Jamme déedéet. Lenn lañ gis ko fa ci Malaw ndeke, moom itam am na ku nekk ci opposition bi, kooku xam naa turam, te kooku ragalut a génn wax ne man la. Ndeke Malaw daf ko daan jox information yoo xam ne am na njëriñ lool sax
ci walu xex biñ doon def lolou tam ñun suñ ma ci dan ci jot sax kon malaw dafa melni benen bor bi suy wax ak yaaya da fay melni ku and ak mom te su fekke ne yow bobor bor bobu rek nga xam mom rek ngay mëna report so démé na nga discover benen bor bi xamné ah ndeké malaw kat bokkon na ci xex ba kon koku don na ko xamné nguur gu tok gi tay itam ñoñu waruñ leena falax nona né ko xamné defut lu bon soko toñé yalla dina ko dimbalé lolu ñu jogati ci lola demati ci ki nga xamne nak modi CDS Ousmane Badji xam nga Ousmane Badji musken kay deggal ma genn support ko jamono joju jotor na information bu correct ne stabiliser la ma wolbeete ko wat itam am ño xamne yonne nañ ñu ay mbir yo xamne daf ko wax place xama daf ko ron wax pour nobatu wala pour bañ ñu gis ko ma ñew disco ba ci Ousmane ndege nak donut borom xol bu bon Ousmane stabiliser la ci liñ discover té lolu moy dégga su fekkone sa ñun suspect gon nañ ko ci elek ma ñëwon fi neké koku woluumako lolu du téré yow so gisé li nga xamné moy dégga bi la yalla jox ragalal yalla nga wax ko né ñun tam duñu ay malaika kon bu boba Ousmane daf di ko xamné ngor gu bes bi lima leen di yok xel moy doonu ko xamné dañ ko wara falax doonu ko xamné dañ ko wara nasaxal doonu ko xamné dañ ko wara tuutil né itam amna kaddu bum am te kaddu ba la ci gëna bax modi mom daf di ko xamne da fay indi dal ci xeli nit ni indi dal ci xoli soldari lolou nak soko amé ci sa bir rew koku itam war nañu nek ko xamne maqama bu ko nit mënona jox tay mënon nay def ci bir rew mu sax ñu jox ko fa maqama bu reey te fekka du CDS mu liggéeyal rewam ne mom ti bopam lolou la discover ci mom ma yalla rek ra ragal du nit suma gisoon leneen lu safano damay gëna waxat dal Ousmane rek mais Ousmane ci bopam nak ñun sax ken gënu ta sonna ci ron Ousmane ci ron yaaya be wasi bu passé Ousmane né ku mbokal ben wène ku joggé ko ci ben yaay modi Issa Badji suma turando mom tié won nañ ko fi té yeen ñep gis ngeen Ousmane téré wu time bobu ta mu ngi saaf ya jamé ñun ñep diko wax né loolu lutax nga koy def kon nit ki soy wax mbiram waxal sa digënté ak Yalla légui nak loola lañ amagum ci luñ discover légi amna ñoo xamné nak modi Moussa Sadic modi Sol Badji modi Yankuba Badji ñooñu nonu ak Aimé Ba ñooñu information bañ mësona report ci ñoom verify at nañ ko liko niko president Reagan waxe trust but verify ñu delu ñun wolu ñu reporton ca gannaaw delu wat verify at gis ne kat ndeke Ousmane Badji nak du nit ku bon gis ne Lamine Diadio mi tam du nit ku bon amna lu bari lu def ci suuf gis na nak Ibu Diadio jola la te mos nañu wax ne dafa bugga re yaaya gis na nak Badji mi ni nekkon weapons nga xamne weapon specialist la ñu train ko koku it jola la te bugon nay gene yaaya xam nga lolu moy degg bu nga xamne dang ko wara wax te yalla tax kon bu boba ñeneen ñi dess nak modi Aimé Ba modi Moussa Sadic modi Sol Badji modi ki di Yankuba Badji lañ Moussa report ci ñom verify at nañ verify at in fact mbir mi dafa yokku sax dañoy gëna nit ni dañoy gëna yone information ne ñi def nañ lu bon ñi lor nañ ay nit te inte non nañ def lu bon kon ñoñu mënu ñoo wax leneen lu contradict lañ waxon ci ñom moy deug te lañ gis sax dafa yokk ci lañ waxon ci ñom kon jere ngeen jef lu la fi indi won tay ñu waxante deug rek te yalla tax ñeeke ko suñ bopam di seen mbokk Issa Bogar Sy.